am barke. nit it dana ñàkk sax xaalis te am barke. barke mooy baat. ku ko yàlla xas jox rek jox na lépp alaay sii dina ñu ànd maa ngi moom topp sama bay ba yàlla dogali ñu ñëw fii ci doxoo am nañ fi génn guddi maag seen bay keroog ci bëri yërmandeem ak baaxam nga moom nu war a fande maa ngi moom nu war a fande maa ngi moom fii ci doxoo seen baay jóg ñama toogal nit ma ndax moom dafa doonoon ku ma bëgg moom itam ku am ci man yërmande ñama toogal maa ngi ñëw nekk booba dafa wuti luñ lekk war a dem génn ci àll bi am lu mu fa indi lenn li mbëtt lañ koy wax lenn li suñeel lañ koy wax bu ngeen gisee loolu yëpp ma jaar ci danga bëgg ngeen xam seen bay mooy kan dafa tarbiyewu Alaaji Soose topp ko muy bayam di sëriñam fokk yàlla defal ko lu baax Alaaji Sidi fokk mu am barke Alaaji Sidi fokk mu am li mu bëgg ndax dafa topp wajuram bi itam nekk nitu yàlla bu mat nitu yàlla loolu moo tax nag li mu am incha allah kanam lay jëm yal na yàlla barkeel njabootam yow mi yibra itam defin bi nga def ci diggante daaw ak daaw jéeg ci sa baay ak ci sa yaay ñoom ñëpp nga jàppale leen dimbali leen ba yóbbu leen fi ñu bëggoon a dem yàlla moomu yal na yàlla taxawu la Ibra loo yóotu yal na la ko yàlla jotale moor ma nga xam ne moo nekk ci kër ga di sa taaw bay ak njabooti sa yaay ñi ci des ñëpp góor ak jigéen maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax gis naa ne na ak jabel yéen ñi ca Dakar ñoom ñëpp gis nga ko seen baay jabel ak seen baay siidi ñooñu ñëpp sama baay mooy seen sëñ bi fi sama baay wàcce liggéey jógee fii terewut fi ñu jàppoon fi ñu jàppoon fi leen jàpp kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ñaanal yàlla ci sirru bi nga xam ne moom laa toogee fii ci doxooma ba tax adduna bépp di ma fi wuy si nañ daal wuy see sama baay kon maa ngi ñaan ci sirru boobu Ibra Khady lépp loo soxla ak loo bëgg bala caa sonn wala nga di ko yóotu yàlla ko yàlla xëcc ci sa kanam sama doom bi jigéen yi itam yàlla yàlla def ci ñoom barke def ci ñoom itam sutura def ci ñoom xéewal mbir naa mbir moo xam ne tey yàlla rek moo ko xam